seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran boutique Délices boisson La Fraîche FKT Fallou Khouma Thiaroye librairie papeterie Cheikh Gaïndé Fatma SST business multiservice Nasrul Mouminina garab ak gàncax centre formation Iqra Sambre Dial di jaay bépp xeetu dàllu góor ak bu jigéen ak xeetu saabu yu baax ci yaram ñoo leen di may kooru Baay Seex tey fukki fan la ak juróom lëndëm nga mujj na leer woot nan ba fal ki nu doy Baay Seex ni jot amatul tey fukki fan la ak juróom lëndëm nga mujj na leer woot nan ba fal ki nu doy Baay Seex ni jot amatul takkaat na dàll ya fas yéene liggéey yu lu lew xaarul jomaay lu ko war mooy yewu fàggu ji njël ndem température bi tey daa wàññi ay degereem xaaral ma jël Habibi ndox ndànk jaay ko ci dal ndem température bi tey daa wàññi ay degereem xaaral ma jël Habibi ndox ndànk jaay ko ci dal Habibi ni ngeen ko daan amee ci épice pot ak sachet noonu ngeen ko mën a amee léegi ci essence ak colorant ngir seen ñami suukar noonu ngeen koy amee ci ay xeeti jus yu neex a neex te wuute sakkan lool te jàppandi dund leen weeru kooru mbégteeg bànneexu jàppandi ak sunu produit Habibi yi Habibi seen wér-gu-yaram ak seen bànneex mooy sunu yitte di sunu mbégte mbég mi wu àndaale ay mbootam lu ràññiku la mos dolli mos leen ko moo jox caf ka kiinu fi fal Habibi am na safal am na jus am bant ngir boroset am saabu ngir booy raxas am nañ essence bérélal booy ceebu jën domada booy maafe mbaa suluxu booy togg ab tufa yit moo gën ci luy safalal ziwam amul Abidjan doo leen ko gis Amérique day reesalu ñam di feesal biir di seddali xol Baay Seex a koy defaree Tuuba amut lu ko rax meññet mu sell te neex sakkan na set naturel benn potam doy na waa njillax ba jëm njaga ñaaw may leen ci Sonko mu naan moo tas la makki di jal Baay Seexu dëkke di wax nit ñëpp ngee xaxaloo mbégtem Basiiru mi tax dóoram yi fàwwu mu dal Sonko la def njarataam nan ay ca patriote boo leen jëndul li ma jaay rek makki jël gi leppal Sonko la def njarataam nan ay ca patriote boo leen jëndul li ma jaay rek makki jël gi leppal allahumma salli ala sayyidina muhammad seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran boutique Délices boisson La Fraîche FKT Fallou Khouma Thiaroye librairie papeterie Cheikh Gaïndé Fatma SST business multiservice Nasrul Mouminina garab ak gàncax centre formation Iqra Sambre Dial di jaay bépp xeetu dàllu góor ak bu jigéen ak xeetu saabu yu baax ci yaram ñoo leen di may kooru Baay Seex